dañ koy tàmm ci weeru koor bi ndax ku nekk xam na ne weeru koor weeru dimbalante la weeru koor dañ ciy sàkku tuyaaba weeru koor ku nekk xam na ne boo joxee jullit mu ndogu rek di nga ci am tuyaaba nit ki tam te comme la ñuy jàppalante entre def solidarité ñu xalaat ne war nañoo mën a seet benn bés wala ñaari bés comme niñ koy defee taxaw jullit yàlla yi romb nga xam ne ndog dana leen fekk ci mbedd mi duñ jot a egg seen kër ñu jox leen ñu xéewlu ñu ndogu ñaan yàlla rek tiyaaba ji ci sàkku ak dimbal bi ñuy dimbal ñooñu yàlla nangu ko ndax weeru koor loo ci jëf ci lu baax rek suñ borom daf la koy delloo si gaa dañuy politique waaye aussi dañuy social dañuy développement te lii yëpp si jàmm yàlla la bokk donc weeru koor ñu organiser defar ay ndogu yaakaar naa ne loolu lu rafet la loolu rek moo ñu si dugal waaw. léegi mën nañ xam gis nañ ñu bëri bu ñu dox ndogu dañuy am cible yéen seen cible ñan la exactement. waaw ñun daal suñu cible mën naa wax ne c'est la population en général du ma wax ne plus démunis mais ñi nga xam ne seen liggéey du leen permettre ñu jotale heure ndogu seen kër surtout pour ñooñu. am na ay ñoo xam ne aussi dinañ leen cibler jox leen te yàlla taxee na seen loxo jotul seen gannaaw aussi ñu def solidarité jàppale leen ci ndogu li yóbbu leen ay ndogu jox leen ay xéewal ngir jàppale leen ci seen koor waaw. année ren mi ngeen ko 2 jours ngeen ko nar a def. waaw comme d'habitude 2 jours lañ koy def mais particularité bi ren mooy dama am sësoon ci man lool di Ousmane Niabali bokkoon ci ànd dooleel Fat Fati am ci taxawaay bu am solo di ci liggéey bu mucc ayib jàppale ma ci biir jàppale ma ci biti yàlla mi dogal ñëw mu génn àdduna amagul ñeent fukki guddi daaw bu ngeen xoolee image yu daaw yi di ngeen ko ci gis mu taxaw fi ma taxaw di wax kooku tam ñu rendrale ko ci hommage lu ko jiitu am na keneen koo xam ne aussi almaami kooku itam kenn la woon ci ànd dooleel Fat Fati yàlla jëlee ko fi ñu war leen a fàttaliku nag ci bés bi ndax nag àndandoo kóllëre day féete ginnaaw bu fekkee ñu ngi daan ànd ak ñun ci bés bi ba tey yàlla def fekkewuñ ko dañ ci profité rendre leen hommage ñaanal leen fa ñu nekk gënal leen fi ñu jógee ñun ñi ñu bàyyi fii aussi ñu yàgg seen ginnaaw di leen ñaanal te yàgg taxawaay bii ñuy taxaw ci seen ginnaaw ci suba wàcce nañu kaamil jagleel leen ko tey aussi defar nañu ay ndogu joxe ko di ñaan yàlla yool bi nga xam ne dinañ ko ci am mu fekk leen ñoom fa ñu tëdd waaw. nga xanaa balaa ñu yàlla question politique xam nga nag ñu ngi waajal législative yi. ak doole Fat Fati taxawaayam nan la ci daal de. waaw àndoole Fat Fati ñoom seen taxawaay moom amul lam-lamee dañoo mës a taxaw ci lu ñu woote ci APR Alliance pour la République dañ ci mës a taxaw dañu mës a taxaw ci lépp loo xam ne man jóg naa war ci yëngatu rek ñoom si gën a dooleel moo tax ñu tuddee seen bopp ànd dooleel Fat Fati législative yi aussi macha allah def nañ seen i parrainage di ñaan yàlla nag dogal bi dal ci ñun waaw loolu la ñuy ñaan yàlla dogal bi la ñuy ñaan waaw ñu ngi ciy dox parce que lépp nag dañ koy wékk suñu borom yàlla la ñuy ñaan ndax comme dañoo bokk ci parti am discipline de parti dañuy tànn mais dañuy ñaan tànne ko yàlla na tombe ci Fat Fati loolu la ñun ñëpp di daan ma koy ñaan nag ndax wax dëgg yàlla war nañoo mën a gestu jigéen ñi ndax yàgg naa sonn parce que dugguma nag ci politique parce que damay dugg pour am dara mais kuy nekk ci dara aussi di ci liggéey di nga war nga am ambition loolu am jeexital ci li ngay def moo tax ñu ñaan yàlla élection yi ñu ci jëm yàlla na yàlla dajale borom kun fa yakun ka ñuy tànn si Mbour mu nekk Fat Fati. sant yàlla bu baax julli si yonent bi parce que tam lii muy def 5e édition duguleet mu ngi ko doon defee fële yàllaa ko andi ba fii ndax fii si la bokk yàllaa ko andi fii mu def ko fi mu di ko defal ñëpp nag di ko defal Mbour yëpp ku ñëw rek si nga bokk Fatou nag yal na ko yàlla fay li muy sonn dañuy ñaan yàlla li muy sonn ci Mbour yal na ko yàlla fay te sama xol laa ko te weeru koor la lu waaye wax rek xam nga ko Fatou sonn na yal na ko yàlla fay coonoom ba pare mu def ko nag def ko suñu doom Ousmane Niabali mi nga xam ne moo ko sonnal léppam doomam la fu mu ko woo guddi mu ñëw su mu ko woo bëccëg mu ñëw mu di ko def ba 5e édition yàlla boolewu ko ci mu ñëw nii toog di jooy nii di wax di jooy kon loolu la mbugeel yem kon nag ñu ngi koy ñaanal lépp mu ren yal na mun demee lu ko ëpp bu demee ne yal na tant bi yokku yal na lekk yopp yal na fekk maire gii mu yor mu am lu ëpp maire te dina ko am ndax ba muy sonn
boobu kenn sonnul lu sotti am borom mais bosam mii du sotti am borom ndax def cee yàgg yal na ko yàlla fay